man may Alhaji Kama Kande nek responsable politique nek porte parole ci kër gi ci serigne bi fi Cierno Ibrahima Camara Alhaji Cierno Ibrahima Camara mo nek ilman kassor fi ci juma bi famille bi yep contane na talibé yi contane na jigen yi contane na ci liggéey anselim manga liggéey bu mu liggéey ni ñun luñu wara wax rek ñung koy ñaanal guddé abécet parce que lu mu def ni ku am yermende ni lay defé comme que mom yagna ci li yalla na yalla yokal ko sutura mom a président bi serigne bi mu ngi ñaanal président bi yalla na yalla may président bi dése mandat anselim manga mu yokal ko doole anselim manga mana continuer ci lu muy liggéey ni non lañ ko gis aminata anselim manga aminata anselim manga ñu ngi koy ñaanal serigne bi mu ngi koy ñaanal mom a président ak ñu koy wër yépp mu ngi leen di ñaanal lu ñu gis ni doy nañu contane nañu lan leen ni indil comme lan la indi comme safra si suma sen situation bi fi bi nga xamne loolu la angélique def serigne bi moy jafé jafé bi bo yoré ay talibé ndongo dara li lu angélique indi ni dafa faj gom bu gëna mag ci serigne bi parce que xalé boko mané yoré il faut mu lek xalé bu lekke besour rek yow ñuko yoré nga am jamm xalé bu hifé rek nga gis di duggu ci fu mu warul duggu kon na anselin dafa melni fagn nga fi gom bu gëna bari ci côté serigne bi parce que bo gisé xalé mu ngi daw di dem be duggu ci satché dafa hif xalé bu hifur rek loko jangal rek mu tabu nek ci bop bi waye xalé bu hifé boko jangalé du mëna duggu ci bop bi kon na ku nek besour ku nek sababu aminata anselim manga nek na sababu tay kër gi naak na quartier bi naak na dekk bi naak na bu mu ko défé ñun luñu mar rek ñu ñaanal ko mom a président Macky Sall yalla may président Macky Sall dése mandat Macky Sall gestu ko jokko doole mom anselim manga mu mëna am lu mu mëna liggéey Casamance liggéey gulumbi a joge Macky Sall may ko doole mu mëna liggéey Casamance mom anselim aminata anselim manga